Assalamualaikum sunu mami. Ñu ngi leen nuyu bu baax. Na dañuy waja dem ben voyage. Dañu ñewon fi pour sakku ci ay ñaan. Da ragal wax ko. Dama ragal kay, dama ragal. C'est ça, avoula. Tu t'imagines nga nek stade mag. Yow li sa xel mi kan moko ci def? Gis nga fi ma nek, fi la bëgg nga nek fi ñu wok li ñi noy mag yow. Da na yaakar ni Europe mo gëna fess. Bu fekke da ngeen bëgg dé dem le. Da buñu fi bañ ñu déss désert argent brisant yere buñu sol tay amul bankas mu zugo ñu sol tay ta quel âge moi j'ai 16 ans et il est où ton cousin on l'a attrapé quand on était dans le désert mais li tax nga non wax bu ñu ñew tamit li la xolal lima ma déwé sénégal man moma gënal bu doddi ma ngi ni bu kaw ba ngi ni bu yex sénéñ do paré boy si jamais tu conduis le bateau je t'emmène toi et ton ami je suis pas capable de conduire ces grands bateaux là il y a beaucoup de personnes il y a des vies il y a des enfants c'est doux ah lo xew le wara la du mo gisé ci sama yaay dama bëgg lu gisé sama yaay nako mu baal ma ak Anamana sama yaay. Ñu bal ba ak ka yalla da. Ya capitano!